طلب اللق da ngay gis ko xamne day nek ak soxnam ci jamm wala mu nek ak borom kërëm ci jamm dañu ki jekki rek manam mbagnel ak nonel dugg ci digënté bi bañ nan li lum doon bu ko defé ñu nan ay rap la ak soxna ci da am rab ak nangam sangam wala seug be soppé ko nangam sangam dugg na fi genn na fi té lég lég bo gësso ba gësso ñi nga xamne ñoy def njabar bi seen yoon nekul won ci sey bi seen yoon nekul won ci sey ba kon li ñu tuddé sihru tafriq baynal mar'i wa zawji na xamne mom la yalla tudd ci alquran ci suratul baqara verset 102 bokk na ci xéetu njabar yi ëpp lu muy am ci li nga xamanteni mom moy sénégal xalé bu goor bi day dem tak doomu jambur bo xamne yaayam d'accordul ci sey bi bu yaaji d'accordul ci sey bi sa yu génné soli dalam so moatul lay sét am njabar kat pour doomam ji bayyi xalé bi mu tak leg la nga gis ñaar ño xamanteni manam yow gis na sax ko xamne dafa tak ko xamanteni ni mom da ka bëggoon manam ben way so xamne dafa bëggoon xalé bu jigeen bi jotul ci xalé bu jigeen bi ki tak xalé bu jigeen mom mu dem di njabar sey bi ngir sey bi tass benen te njabaru deddelé bu jappé mo xam mu japp ku goor yi mba mu japp ku digeen yi ki mu japp day nelaw day teud di nelaw manam day nelaw yo xamne mom day japp ne dara daluko limi def moko tay da bëggoon bëggatul leng lay gëss sey yo xamantene ni xala bu jëgëm bi day jekki jekki rek ne bëggutul mom day am sax problème wax ne sama jëkkeur li la ma def bokk na wa yow sa jëkkeur lan la def du am lu mu wax mais day jekki jekki rek ne bëggutuma tout court ni gratuitement leg leg mu dal ko goor te ci bir sey yi gëna mystique bokk na ci sey polygamie lor mom lay mujjé nañ ñew kon ñaarelu xétu njabar guy gëna am sénégal ginnaw njabaru deddelé moy njabaru nok moy contraire deddelé nok njabaru nok xam ngeen ko moy jigen bu dem njabar borom kërëm ngir nok ko xëc ko ci kaw njabaru nok gogé waxuma la sax jëkër ak njabar gi diko def waye légui agna ba célibataire dañ koy def xalé yu goor yu bari dañuy nok jigen ni légui jigen xalé bu jigen bo xamné day top ben yambar mo xamantene ni amul ko ndeerign amul ay mbokk mbokam ndeerign mais xale bu jigen bi day dof ci way ci neena mom ki rek lay doon budul mom doon keneen way juroom bu goor day lank yaayam lank ay nijaayam lank ñepp lank waye mom day top way ci rek ne budul mom doon keneen la plupart nok la te njabaruk nok goge dafa beuri ci réseaux sociaux waxatal rawati na TikTok bi amna ño xamanteni ni dañ la koy jema expliquer di la ko jangal gratuitement ci TikTok bi wala ci yeneen réseaux sociaux yi dafa bari torop ci rew mi te bepp sey bo xamne njabara ko tak dafa haram parce que njabar daf ci bokku nit ki manam sey dafa bokku ci condition yi moy nit ki and ak ciobarem dugg ci motax yonent bi tasna ay mariage forcé yu bari donc bu fekke nit ki dang ko japp mystiquement mu takali ko ak sagom sey bobé donc l'islam da koy remettre en cause te njabar bepp sey bo xamne njabar moko tak du gudd fan day yag rek mais dana fecce ko parce que njabaruk nop yagul leg mu jeex contrat bo xamne da fay jeex day sali ñaarelu xejju du xetu njabar gi ëpp lu muy am ci société bi moy lu ñu séne sihru ta'til moy la sorcerie di détruire manam détruire nit ki fekk ko mu yor ben liggeyam di liggey bi di dox muy njaay muy jar lu njabar la mu yaq sénégal moy réew mo xamne nit day yor tabulu ndek ci buntu kërëm di def gargot di jaay ndekki mi dox am ko tok fele mbir mi nakari ko bu ñew suural ko fa ay nen lo jaay du jar te njabar yu mëna def effet la man gis na ci ko xamantene ni suma waxul turam ñakul am ñuko xam ci mbolo mi ndax ben barak la dekk te ku jambaare la won ci sunna ku jambaare dafa yoron ben tabulam ci buntu jumaaji di jaay ndekki di jaay reer mbir mi dox ba mu jënd ci terrain tabax ci dekk way daño jekki lu mu jaay mu lamb lu mu togg mu dess ñu dem ba tank yi bañ complètement manatu la jaay ci bi mu fébéré ñu tambalé ko suivre ci la benn mère mo xamanteni ni yoonam nekkul ci mbir mi dal di ñew ci wa kër gi ne leen man dama ka muñ manatu mako muñ waye ci boori ñeël fajar ci boori ñeël bala jakk je nodd bu ñëkk la gis diw sangam ñew fi di gas yagul dara ci la tambalé gis nit ñi tambali diko rombu ken wëratuko ken jëndatul yagul dara ci la déggam né tankam yi bañ na ba non la faato ren gi la faato yagul dara